حمدي وشكري لمن كل به سارا لهوردا دون صوت حند سرسارا mbokk jullit yi mbokk taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullah ci ndigalu Serigne Touba Serigne Mountakha Bassirou Mbacké xalifa général des mourides yàlla na fi yàggalul te ànd ak wér ci kilifteefu Serigne Baye Mbaye Soukeye Diagne xalifa Maam Ndiaga Fatim Diagne Serigne Amar Diagne xalifa Serigne Mbaye Diagne Serigne Ndiaga Diagne imam Ratib Diagne Serigne Mour Diagne xaadimul asnal xadim àndandoog daahiri Jaalibatul Maraaxib bi mbokki taalibe yi ak mboole seen am mbégte di leen yëgal ak fàttali bési sant Serigne Touba yi ñu baaxoo di amal fii ci diwaanu Ndiaye ren ñu di ko amal àjjuma fukki fan ak benn ak samedi fukki fan ak ñaar ci weeru juillet 2025 muy bésub sant waaye itam bésub kennal jàmbaar ja Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ci dëkk bii ñu naan Ndiaye Ndiaga Fatim nga xam ne daana fi julli àjjuma di fi jàng di fi kennal suñu borom nekk bésub yërmande bésub njéggal bésub defaru waaye itam bésub fajum aajo ren programme bi nii lay tëddee daanu ko tàmbali li ko dalee juróom-ñaari fan jàpp juróom-ñeenti fan ci weeru juillet 2025 akub set setal bu ñuy amal ci biir dëkk bi pompe lépp soppi xar kanamu dëkk bi aljuma di yem ak fukki fan ak benn ci weeru juillet ñu ciy màggal jullik aljuma yi Serigne Touba Xaadimu Rasuul jàmbaari l'islam ja daan julli fii ci jumaay Njaañ waaye itam nekk bésub xasida bés bu ñu jagleel xasida yi ci njàngum kuréel ak i rajas nekk bésub alxuraan ci teewaayu Serigne Amsatou Mbacké Jaalibatul Maraaxib samedi 12 ñu amal cérémonie officielle ba ca kër Serigne Mor Diagne xaadimul asnal xadim di fa teeru gan gu màgg di Serigne Bassirou Abdou Khadir Mbacké ki nga xam ne moom la Serigne Touba Serigne Mountakha Bassirou Mbacké xalifa général des mourides wóolu jël kàddu yoon wi teg ko ci loxo mu àndandoog Serigne Gana Messere ñëw teew ci cérémonie officielle bi ñuy amal ca daaray Serigne Mor Diagne xaadimul asnal xadim ba tey ci samedi bi daanu ci amal journée consultation gratuite ànd kook ay médecins yuy bàyyi ko fu ne ci àdduna bi ñëw saytu wér gu yaramu doomu aadama yi jox leen garab ya ci war ci lu ndul fay dara programme bi nag daanu ko àggaleeg am jëmbatum garab ànd kook Serigne Mor Diagne xaadimul asnal xadim daayira Jaalibatul Maraaxib bi yëpp ak mbokki taalibe yi bu ñu demee ba ci weeru août kon bés baa nga bésub sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul la jàmbaar ja woote Serigne Mor Diagne xaadimul asnal xadim ànd kook daayira Jaalibatul Maraaxib bi yëpp mbokki taalibe yi ak mboole seen ren mu yemook àjjuma fukki fan ak benn ci weeru juillet ak samedi fukki fan ak ñaar ci weeru juillet ñi di ko yëgal mboolem jabootug Serigne Touba gi yëpp mboolem seex Serigne Touba gi yëpp mboolem gouvernement bi rawatina autorité yi nekk fii ci commune bu Ndiaye mboolem jullit yi mboolem taalibe yi nekk biir réew ak bitim réew këru diine yi xarit yi soppi yi wëlëre mbokku jullit yi mbokku taalibe yi bés baa ngi noonu bésub cant la ñu woote yàlla nañ ci suñu borom yóbbu ak jàmm ñu tase ci tawféexu sëñ bi أسألك اليوم بأهل بدري فليستجب في وأهل قدري أسألك اليوم بأهل بدري فليستجب في وأهل قدري